abudu jaamu leen allah yàlla wajtanibu te ngeen moytandiku ak taaxut seytaane fa minhum am na ci ñoom man xadaa koog jubal na allahu yàlla wa minhum am na ci ñoom man koog xaq yay war na alayhi ci moom addalaalatu réer fa siiru dox leen fil ardi ci suuf fanzuru xool leen kayfa kaana naka la nekkoon aaqibatul mukadibiina mbirum mujjug wooy fen looñu seen yoneen in taxris ndéem danga xir ala hudaahum ci ak jub seen fa inna allaha naka yàlla laa yuxdi dee su mën a jubal ma yudillu ku muy réeral wa maa lahum te dee di ñeel leen min naasirina ci way dimbale ci mbugal ga wa aqsamu giñ nañ billaah ci yàlla jahda aymaanihim ngeen jaatari ngiñ seen laa yabaasu du dekkal allahu yàlla may yemuutu ka dana dee balee ahanaam dana leen dekkal waadan mbir mu dib dëhal alayhi ci moom xaqan bu di dëgg walakin li fi nag walakin aksara naasi waaye la xëpp ca nit ña laa yaalamuuna duñu xam dana leen dekkal lii bay na ngir na bir lahumu ñeel leen allasi laala yaxtalifuuna danañu wuute fii ci moom ci mbiri diine wali yaalama ak ngir na xam allasiina ñaaña kafaru weddi nañ annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ kaadibiina di weddi dëgg innama xawluna naka ak wax sunu li say in ñal lu mu isaa aradnaahu ndem na mënoon na ko an na xoola lahu nu ne ko kon amal fa yakoon mu daldi am dekki noonu lay gaawe wala si na ñaaña haajaru gàddaay nañu fillaahi ci taxawal diine yàlla ji min ba'di ma zulimu gannaaw bu tooñees leen di leen lor ci màkka lanu bawwi annahum dananu wàcc leen fi dunya ci àdduna xasanatan kërug taraanga medina wala ajrul laaxirati yoolub ëllëg muy àjjana akbaru moo gën a màgg law kaanu ya'lamuuna suñu xamoon képp ku gàddaay ngir yàlla dana am loolu allasina ñooy ñaaña sabaru muñ nañu ala rabbihim wa ala rabbihim war na wate ci seen boroom yatawakkaluna la ñuy wakkilu wa ma arsalna yónni wunu min xablika ci ak njëkk sa illaa rijaalan ndare ay góor yuuhaa def na wax yu ilayhim ci ñoom yónni wuñu ay malaaka fasalu laaj leen ahla sikri ñooñ tawreet ak linjiil jan ñamu daan yónni in kuntum ndeem nekk ngeen laa ta'lamuuna du ngeen xam ñoom ngeen di gën a gëm yónni nañu leen bil bayinaati ci lay yu bir wa subri ak téere wa ansalna ñu wàcce ilayka ci yow ak dikra waar ga muy alquran li tubayina ngir nga biral leen naasi ñeel nit ñi maa nussi la wàccee laaya dana firi laaya ilayhim jëm ci ñoom ci araab ak xalaal lu araam ak lu dagan wala allahum ndax lee ñoom yatafakkaruuna ñu xalaat afa amina ndax wóolu na allasiina ñaaña makaru fexe nañu asayiaati yu bon ya ci yonent bi ay yaxsifa bu wannu loot allahu yàlla bihim ñoom al arda suuf sa na mu def xaaruuna ba muy fexe lu bon ca Muusa aw yaatiyahum wala mu dikkaleen al azaabu mbugal ga min haysu laa yash'uruuna fu seen xel dajut aw yaaxudahum wala mu jàpp leen fii taxallubihim ci tukki seen di yaxantu ji fama hum déet ñoom bi mu'jisiina ñu di woy raw yàlla aw yaaxudahum wala mu jàpp leen ala taxawufin ci ragal ci wàññiku ndànk-ndànk ba jeex fa inna rabbakum naka sa boroom naka seen boroom la raufun boroom yërmaane la raximun boroom ñeewant la awalam yaraw ndax gisuñu ilaama jëm ca laala xalaxa bind na allahu yàlla min shay'in ci lu mu doon yatafayya'u di wëlbatiku dana jàng zilaaluhu ay karam anil yamini ci wàllug yamin muy ndeyjoor wa shamaa'ili ak ci càmmooy suba ngoon sujjadan mbir mu ñu di woy sujjuut lillahi ñeel yàlla waxum te ñoom daaxiruuna ñu di woy toroxlu walillaahi ñeel na yàlla yasjud dana sujjoot maa fi samaawaati la na ca asamaan wa maa fi ak la na ca suuf min daabatin ci ay daaba wal malaayikatu ak malaaka yi waxum te ñoom laa yastakbiruuna duñu rëylu yaxaafuuna danañu ragal rabbahum boroom seen min fawqihim ci kaw seen waaye faaluuna te ñuy def maa yuumaruuna la def na digal leen ko waxaala wax na allahu yàlla laa tattaxisu bu leen jàpp ilaahayni ñaari buur isnayni ñu di ñaar
innamaa huwa naka moom ilaahun ab buur la waahidun bu di benn fa iyaaya man képp farhabuuni ragal leen ma wala hoo ñeel na ko maa fi samaawaati la na ca asamaaw yi wala ak suuf yi wala hoo te ñeel na ko addiinu ak topp waasiban mbir mu muy aji sax afa xayrallaahi ndax ku dul yàlla tattaxuna ngeen di ragal wa maa bikum te lu nekk ci yéen min nicmatin ci ay xéewal fa minallaahi ma nga jóge ci yàlla summa ida massakum topp su leen laale addurru lor fa ilayhi ci moom dong taji aruuna ngeen di joore ca kaw moo di woo kaay waay summa ida kasafa topp ndéem wuññi na addurru lor jaankum ci yéen ida farixun nekk ab kuréel minkum bu bokk ci yéen yushrikuuna ñuy bokkaale bi rabbihim ci borom seen li yakfuru ngir na wedd bi ma aataynaahum ca la dikk nanu leen ko ci xéewal wa tamatta'u xéewu leen fa sawfa ta'lamuuna da ngeen xam wa ja'aluuna ñuy def li maa ngir laa ya'lamuuna xamuñu dara mu di xërëm nasiban ab cër mimma razaqnaahum ca lañu leen wërsëgal ci mbay ak i jur tallaahi giñ naa ci yàlla la tusaluna def na laaj leen xammaa ca laala kuntum nekkoon ngeen taftaruuna di duur ne yàllaa ko wax way jaaluuna ñuy def lillaahi ñal yàlla albanaati doom yu jigéen muy malaaka yi subhaanahu tudd na ak sallam wala hu te ñeel na ko maa yastahuuna lu ñuy fëyt muy doom yu góor wa ida bushira suñu bégalee ndeem bégaleef ne ahaduhum kenn ci ñoom bil unsaa ci doom yu jigéen zalla mu yenn wajhu xarkanamam muswaddan di aji soppiku ñuul waxutu moom kazimun muy aji mer di aji fees ak mer yatawaara dana mu nëbb minal xawmi ci nitam min suu ima ngir lu ñaawi laala bushira bégaleef na ko bii ci moom ngir ragal reetaan muy nattable ayumsikuhu ndax dana ko fa bàyyi ala hunin ci toraxaane am yadussuhu am dana suul ko fi turaabi ci suuf ala saa ndax ñaawut maa yaxkumuna la ñuy àtte lillasiina ñeel na ñaaña laa yuminuuna duñu gëm bil aaxirati ci àllaaxira masalu saw i meloo bon mooy suul doom te deexul te dara ñu leen soxla ci te danañu leen soxla ci denc walillaahi ñeel na yàlla almasalu melo wa al axlaa wa di kowete mooy laysa kamislihi shay waxu moom alxasiis mooy aji not ja ci nguuram alxakim mooy aji xereñ ji ci xam-xam wala yu waaxu su jàppe woon allahu yàlla annaasa nit ña bi zulmihim ci ay mooy seen maa taraka kon du bàyyi alayha ci kaw suuf min daabatin ci benn daaba walakin waante yu axiruhum da leen di yeexe ilaa ajalin musamman ba bis fa isaa jaa su dikke ajaluhum ab dig seen laa yastaaxiruuna duñu yeexe leen saatan ascaa wala yastaxdimun te duñ leen jiital ascaa wa jaxaloon danañu def lillaahi ñeel yàlla maa yakrahuuna la ñuy sib mooy doom yu jigéen wa tasifu dana melal alsinatuhum ay làmmiñ seen alkasiba fen anna lahumu naka ñeel leen alxusna àjjana ñuy wax wala in rujixtu ila rabbi inna li indahu lal xusna laa jarama diir sikk anna lahum naka ñeel na leen annaara sawara wa annahum naka ñoom mufrituuna way jéggi daya lañu tallaahi giñ naa ci yàlla laxad arsalnaa yónni nañu ilaa umamin jëm ci ay xeet min xablik ci njëkk sa fa zayyana mu taaral lahum mu ñeel leen asheytaanu amaalahum ay jëf seen yu ñaaw foofu moom waliyuhum mooy seen njiit al yowma tey ci àdduna walahum te ñeel na leen adaabun ak mbugal alimun bu di tar ca àllaaxira wa ma anzalnaa wàcce wunu alayka ci yow alkitaaba téer bi illaa li tubayna ndare ngir nga biral lahumu ñeel leen alla si laala ixtalafu wuute nañ fii ci moom ci mbiri diine wa hudan te mu diggub wa rahmatun tey yërmaande li xawmin ñeel aw nit yuminuuna ñooñ danañu gëm wallaahu yàlla ansala wàcc na mina samaa ci asamaan maa an am ndox fa ahyaa te mu naatal bi ci moom al arda suuf sa ba'da mawtihaa ca gannaawoo bekkooram inna fi saalika naka nekk na ci loolu la aayatun màndargam dekk li xawmin yasmaun ñeel ñuy dégg wa inna lakum naka ñeel na leen fil anhaami juri la xibratun ak waar te mooy nasxiikum dananu màndal leen mimma fi butunihi ca la ne ca biiram min bayni farsin bàyyi ko ci diggante sédduriit wa damin ak deret labanan soow xaalisan mu di sell ci melo ak xet
ak cafka ak lépp saa ixan mu dul yomba won li shaaribin ñeel way naan wa min samaraati naxili ak ki meññetu tàndarma wal aanaabi ak reseñ te taxsiuna ngeen di jël minhu ci moom sakaran am ñoll bañu ko araamalagut warisxan ak wërsëg xasanan wuti rafet di ko jaay inna fi saalika naka nekk na ci loolu la aayatan kiimaan li xaw min ñeel aw nit yaqiloona ñooñ danañu xellu wa awhaa waxyug ilhaam rabbuka sa borom ila naxli jëm ci yamb an eey taxis yi jëlal minal jibaali ci doj yi bu yuutan ay néeg wa min ashajari ak ci garab yi wa mimma yaarisuuna ak ci lu ñuy sugum summa kuli topp lekkal min kulli samaraati ci bépp ci meññat yi faslukuy soobul subula rabbika yoonu sa borom zululan mbir mu ñuy yu ñu tàggat yamb lu mu sori sori ci fori yoonu dellu këram du ko réer yaxruju dana génn min butuunihaa ci biiram sharaabun ak lem muxtalifun guddi wuute alwaanuhu ay meloom gu weex gu xonq ak yépp ni tóor yi muy far mel rekk fii nekk na ci moom sifaawun saafara linnaasi ñeel nit ñi inna fii daalika naka nekk na ci loolu la aayatan kiimaan li xaw mi ñeel aw nit yatafakkaruun ñooñ danañu xalaat wallaahu yàlla xalaxakum bind na leen summa yatawaffaakum topp dana leen faat wa minkum te ci yéen am na ci yéen man ñooñ yu raddu def na delloo leen ilaa ardalil umri ba ci ngeen jaabani dund màggat ak naag li kay laa yaalam ngir mu bañ a xam baada ilmin gannaaw ab xam-xam shay an dara inna allah naka yàlla alimun aji xam la xadirun borom kàttan la wallaahu yàlla faddala ëppal na baadakum lenn ci yéen ala baadin ca la ca des fi risqi ci barile ñële néewal ñee fama lilladina déet ñaaña fuddilu ëppalees na seen wërsëg biraat di risqihim ñuy way mën a delloo wërsëg seen alaama malakata ci ña moom na ko ay maanuhum ay ndijoor seen jaam ña fahum ci ñoom worom yi ak jaam yi fii ci loolu sawaun way yamoo lañ mëneesu ko afa bi nihmatillaahi ndax ci xéwal yàlla yajhaduuna la ñuy weddi wallaahu yàlla jaala lakum defal na leen min anfusikum ci seen bopp aswaajan ay jabar bind awa ci aadama wa jaala lakum mu defal leen min aswaajikum ci seen jabar ba nii na ay doom wa hafadatan ak i sët doom yu jigéen wa rasaxakum mu wërsëgal leen min at-tayyibaati ci yu tey yi afa bil baatili ndax ci neen yuminuuna la ñuy gëm wa bi nicmatillaahi hum yakfuruun te ñuy weddi xéewal yàlla yi wa yaabuduuna ñuy jaamu min duunillaahi wàcc fi yàlla maa lool laa yamliku lahum risqan amalu leen wërsëg mina samaawaati tukkee ci asamaaw yi wal ardi ak suufi shay'an dara wala yastati'uuna te duñu man fala tadribu bu leen sakkal lillaahi ñeel yàlla al amsaala ay kem inna allaah naka yàlla ya'lamu dana xam wa antum te yéen laa ta'lamuuna xamu leen dara ba sadd na allaahu yàlla masalan aw léeb abdan ab jaam mamluukan bu di bu ñu moom laa yaqdiru du man ala shay'in ci dara te mooy yéefar ya wa man ak kaaka razaqnaahu wërsëgal nanu ko min naa ci nun risqan wërsëg xasanan wu rafet foofu moom yunfiqu dana dundal minhu ci moom sirran ci lu nëbb wa jaharan ak ki lu feeñ te mooy jullit hal yastawuna ndax danañu yemoo déet duñu yem alhamdu ak cant lillaahi ñeel na yàlla bal li fi nekk aksaruhum la ëpp ci ñoom laa yaalamoon duñu xam wa daraba sadd na allaahu yàlla masalan aw léeb rajulayni ñaari gaay ahaduhuma kenn ci ñoom abkamu dafa juddulu laa yaqdiru du man ala shay'in ci dara du dégg mënula dégg te mooy xërëm wa waxoo moom kallun aji diis la ala mawlaahu ci ña méngoo mbiram aynama yu wajjixu foo mu ko jubale laa yaati du indi bi xayrin ci lu faj aajo hal yastawi ndax dana yemoo huwa moom wa man yaamuru ak kuy digle bil adli ci maandu te mooy sunu borom waxuwa te moom ala siraat mi ngi ci aw yoon mustaqimin wu di jub walillaahi ñeel na yàlla xaybu samawaati kumpa gi ci asamaaw yi wala ardi ak suuf yi wa ma amru saati déet mbirum bis pénc illaa kalamhil basari ndaaree lu mel ni mel xatuk ab gis aw huwa wala moom aqrab moo gën a gaaw ndax ci kun fayakun lay amee inna allaha naka yàlla ala kulli shay'in ci lu ma xadirun aji man la wallaahu yàlla axrajakum génn na leen min butuuni ummahaatikum tukkee ci biiri yaay seen
laa taalamuuna xamuleen booba xamuleen say an dara wa jaala def na la ku mu ñeel leen asama dégg ga wal absaar ak gis ba wal afidata ak xol ba laallakum ndax lee yéen tashkuruuna ngeen sant alam yaraw ndax gisul ila tayri ci picc yi musaxaraatin mbir mu muy ñu tàggat fi jawwi samaa ci jawwi asamaan si maa yamsikuhunna déet di jàpp leen ba daan wuñ illallahu ndara yàlla inna fi saalika naka nekk na ci loolu la ayaatin kiimaan li xawmin ñeel aw nit yu'minuuna ñooñ dinañu gëm wallaahu yàlla jaala def na lakum ñeel leen min buyuutikum ci ay kër seen sakanan bérébu dëkkuwaay wa jaala mu def lakum ñeel leen min juluudil an'aami ci rabi jur yi buyuutan ay xayma tastaxifuunaha mbir mu ngeen di woyafal ko ci sëf yawma daanikum bisub laxas seen wa yawma iqaamatikum ak bisub sax seen wa min aswaafiha tukkee na ci ay ngëndal seen kawaruk xar wa abaariha ak wabar seen kawaru gëléem wa ashaariha ak kaware bopp seen aswaaf mooy kawaruk ngëndal wabar mooy kawaruk suuf mooy kawar goo xam ne dafa jaxasoo kawar te féeta suuf te sew mel ni kawaruk suñeel ashaar mooy kawar gi nuy wat mu sax fi ci kaw bopp asaasan yérey néeg niki laltu ak tàppi wamataan ak lu ngeen di xéewoo ilaa xiinin ba ci waxtu dee wallaahu yàlla jaala def na lakum ñeel leen mimma xalaqa ci lépp lu mu bind zilaalan ay ker wa jaala ta mu def lakum ñeel leen minal jibaali ci ay doj ak naanan ay ngunukaay ay nuggukaay wa jaala ta mu def lakum ñeel leen saraabila ay bopp taqiikum yooyu dana fegal leen alxarra tàngoor ak sedd wa saraabila ak boppi kum taqiikum dana fegal leen bësakum ay xare seen dëbb ak jam ak dóor jaasi kasaalika naka noonu yutimmu lay matala nicmatuhu ay xéewalam ci àdduna aleykum ci yéen laallakum ndax lee yéen tuslimuuna ngeen tuub te wéetal fa in tawallaw dem dëdd nañ fa innama aleyka naka war na la albalaaxu jotal ga almubiinu ba di aji biir yaarifuuna danañu xam nicmatallaahi xéwal yàlla yi suma yunkiruunahaa topp ñu weddi ko wa aksaruhum la ëpp ci ñoom alkaafiruuna ñooy woy weddi ña wa yawma nab'as bis ba danañu dekkal min kulli ummatin ci bépp xeet shahiidan ab aji seere seenub yonen su mbalaa yuusanu topp deesul digal ngàntulu la seene ñeel ñaaña kafaru wedd nañ wala hum te déet ñoom yustaatabuuna deesul sàkku ci ñoom dellu si jëm ci la neex yàlla wa isaara a ndeem gis na alla seene ñaaña zalamu tooñ nañ alasaaba mbugal ga falaa yuxafafu deeful woyafal anhum ci yéen anhum ci ñoom wala hum te déet ñoom yunsaruun deeful néggandiko leen dee si muñal leen wa isaara a ndem gis na alla seeni ñaaña ashraku bokkaale nañ surakaahum ay woy bokkaale seen xaaloon rabbana yow suñ borom haulaa ñii de surakaana ñooy suñu woy bokkaale alla seeni ñaaña kun naa nekkoon nañ na doxu di jaaw min duunika wàcc la fi fa alxawi te ñu sànni ñoom surakaawu ya ilayhimu ci ñoom alxawla wax ji ne leen innakum naka yéen la kaadibuuna woy fen ngeen ci li ngeen wax ne nun ngeen doon jaamu mooy maakaanu iyaana yaabudun wa alxawi ñu sànni ilallaahi jëm ci yàlla yowma isin boobu assalama jébbulu ci lu mu atte wa dalla mu réer anhum ci ñoom maakaanu yaftarun lañ daan dóor allasiina ñaaña kafaru weddi nañ wa saddu te ñu dëdduloo seen moroom an sabilillaahi ci yoonu yàlla zidnaahum dolli nañ leen azaaban mbugal fawxal asaabi ca kaw mbugal ga bi maakaanu ca lañ nekkoon yufsidoon di yàq di dëdduloo nit ñu walis gëm wa yawma nab'as bis ba danañu dekkal min kulli ummatin ci bépp xeet shahidan seere alayhim ci ñoom min anfusihim ci seen bopp seenub yoneen waji inaa ñu dikk bi ka ci yow muhammad shahidan seere ala haulaai ciw nit sa wa nazal naa ñu wàcc alayka ci alkitaaba téere ba tibyaanan ngir ak biral li kulli shay'in ñeel lépp lu mu wax dan te dig jub rahmatan te yërmaande
wa bushra tey mbég lil muslimin ñeel wooy womatuñu inna allaha naka yàlla yaamuru dana digle bil xadli ci bañ a ëppal bañ a yéesal ci mboolem xeeti jaamu yi wal ihsaani ak loo def ak loo wax jublu ci yàlla daal wa itaa idil xurba ak jox boroomu jegeñaale àqam te wattu koo tooñ doora jox ña ci des ñoom it seeni àq te wattu leen a tooñ wayen haata muy tere anil faxasaa yi ci lu yoon tere wal munkari ak lu mbañ rus bañ wal bax yi ak tooñ sa moroom jaam ak téye àqam yaisukum muy waar leen ci digle ak tere la an lakum ndax lee yéen tadakkaruuna ngeen fàttaliku laay ji moo gën a matali ndigal ak tere ci mboolem alxuraan wa afu matal leen bi ahadillaahi ci kóllëre yàlla isaa ahadtum ndem kóllërente ngeen ak moom wala tanxudu te bu leen firi al aymaana giñ ya ba'da tawkiidihaa ca gannaaw ak dëxëral seen waxat jaxaltum def ngeen allah yàlla aleykum ci yéen kafiilan muy ku ñu war a matal la ngeen gàddu ci giñ ci moom ngir giñ ngeen ci moom inna allah naka yàlla yaalamu dana xam maa tafaluna la ngeen def ci firi giñ ak matal wala takunu bu la nekk kallati ni ki jigéen ñaaña raysatu bintu saadin la tudd naxadat reweñ ci na xaslaha kejjam min baadi xuwatin ca gannaaw ak baram an kaasan ay teqar ñiit jigéen la woon ju nekk màkka te dof bu yendoo ëcc ba bu ngoonee mu reweñ ci ko lépp te taxisuuna da ngeen di jàppe ay maanakum ay ngiñ seen daxalan mu dig yàq baynakum seen diggante ngeen firi ko an takuuna ngir nekk ummatun aw xeet xiya moom arba dëgën a bari min ummatin ci aw xeet di gën a bari min ummatin ci aw xeet dañu daa def bu ñu jàppanteeg aw xeet gi ñoom bu ñu gisee ñu leen ëpp wàcc leen dem ca loola innama yabluukum naka dana nattu leen allahu yàlla bi ci moom ci digle matal wóllëre bëgg a xam kuy topp ndigalam ak kook bu gisee lu ëpp mu dem ca wala yu bàyyi nan na te dana biral lakum ñeel leen yowmal xiyaamati bis penc ma kuntum la ngeen nekkoon fii ci moom taxtalifoona di woote walaw saa allahu su sooban yàlla la jaalakum comme mu def leen ummatan aw xeet waaxidat nu di wenn ci jenn diine walakin wante yudullu man yasha mooy réeral ku ko soob wa yahdi man yasha te mu ngi jubal ku ko soob wala tus alluna def na laaj leen amma ca laala kuntum nekkoon ngeen taamaluna di ko jëf wala tattaxidu bu leen jàppe ay maanakum ay ngiñ seen daxalan mu dik wor baynakum seen diggante fatadilla ba dana tarxiis xadamun ab dëggu walis ngirum lislaam ba'da subutiha gannaaw ak saxam ci ngir ma wataduuxu te ngeen mos assua mbugal ga bi ma sadattum ci la ngeen dëdd an sabilillahi wala fi yoonu yàlla wala kum te ñeel na leen adaabun ak mbugal asim gu màgg wala tastaru bu leen jënd bi ahdillahi ci kóllëre yàlla sama nan ak njëkk xalilan gu néew firi ko ngir àddine innama indallahi naka nekk na fa yàlla xoo moom xayrun moo gën innama indallahi naka la nekk fa yàlla xoo moom xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum taalamuuna ndem nekk ngeen di xam maa indakum la nekk fa yéen ci àdduna yan fadu dana mu jeex wa maa indallahi la nekk fa yàlla baaxin aji sax la wala yajziyal lasiina dana fay ñaaña sabaru muñ nañu ajrahum ab yool seen bi ahsani ma ci ngeen jaarafete laala kaanu nekkoon nañ yaamaloon di jëf man amila ku jëf na saalihan aw yiw min sakarin ci góor aw unsa wala jigéen wa huwa moom mu'minun muy aji gëm waxuñu yéefar fala noxi yannahu dananu dundal ko xayaatan ak dundu tey batan gu di aji teey ci àdduna ci doylu wala wërsëg wu lew wala najisi yannahumu te danañu leen fay ajrahum ab yool seen bi ahsani ma ci ngeen jaarafeti laala kaanu nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf ida xaraata ndeem na ma ngaa jàng alquran fasta'is na nga musul billahi ci yàlla min ashaytaani rajim waxal a'uudu billahi min ashaytaani rajim innahu naka moom laysa lahu dee di ñaal ko moom seytaane sultaanon kàttan xalal la si ne teñ ca ñaaña aamanu gëm nañ wa ala rabbihim yatawakkaluun te ñuy wéeru ci seen borom
innama sultaanuhu naka kattanam noteelam xalal la siina nekk na ca ñaaña yatawallawnahu méngoo nañoo ak moom la siina ak ñaaña xum ñoom bihi ci yàlla mushrikoon way bokkal nañ wa ida baddal naa ndeem wotti nanu aayatan laaya makaana aayatin nasaxal ju jékki ja ngir maslaha wallaahu yàlla alamu moo xam bi maa yu nasilu ca lay wàcce xaalu ñu ne wax yéefar yi innama anta naka yow muhammad muftarin aji duural nga yàlla dangay fente fa sa bopp bal li fi nekk ak saduhum la ëpp ci ñoom laayaxe xuloon duñu xam njariñal nasaxal xul waxal nazalahu wàcc nag ruuxul xudusi jibril min rabbika tukki sa borom bi la xaq ci dëgg liy sabbate ngir nasaxal alla siina ñaaña amanu gëm nañ waxu doon tëdd jub wa busra tey mbéeg lil muslimiina ñeel wooy wamatuñu wala xat naa la mu xam nanu innahum naka ñoom yaquluuna danañu wax innama yuallimuhu naka dana jàngal ko alquran basaru nit ab tëgg wu tudd jabru bu dim nasraan daa dikk fa yonen ba lisaanu la si làmmiñu ñaaña yulhiduuna danañu jàng ilayhi jëm ci moom ajamiyun làmmiñu làkkkat la wa haasa te ji alquran lisaanun arabiyun làmmiñu yaaram la mubiinun bu di bir innal lasina naka ñaaña laa yuminuuna du ñu gëm bi ayaatillaahi ci kiimaane yàlla laa yahdihimu du jubal leen allahu yàlla wala hum te ñeel na leen asaabun ak mbugal alimun guddi tar innama yaftari naka dana dóor alkasiba fen wa allasina ñaaña laa yuminuun du ñu gëm bi ayaatillaahi ci kiimaane yàlla yi walaayka ñooñ hum ñoom alkaadibuun ñooy woy fen ña man kafara ku weddina billaahi ci yàlla min ba'di imaanihi gannaaw ak gëmam illaa man ndare kaaka ukriha mbar xaneef na ko waxal bu te ab xolam mutma'innun muy aji gëm bil imaani mutma'innun muy aji dal xel bil imaani ci gëm walakin wante man saraxa ku ubbina bil kufri ci kéefër sadran ab dënn fa alayhim war na leen xadabun mer minallaahi mu tukkee ci yàlla wala hum te ñeel na leen adaabun ak mbugal azimun gu màgg saale ko loolu bi annahum ngir naka ñoom istahabu sopp nañ alxayaata dunya dundu gu suufe ga alal axirati ci kaw laaxira wa anna allaha naka yàlla laa yahdi di jubal alxawma nit ña alkafirin ña di way weddi walaaye ko ñooñu alla sin ñooy ñaaña taba tay na allahu yàlla ala xulubihim ci ab xol seen wa samahim akub dégg seen wa absaarim akub gis seen walaaye ko te ñooñu humul xaafilin ñooy ñu sàggan ña laa jarama déet sikk annahum naka ñoom fil axirati ci àllaaxira hum ñoom alxaasiroona ñooy way perte ña summa inna rabbaka topp nag sa borom lilla siina ñeel na ñaaña xaajaru gàddaay nañu min ba'di ma futunu gannaaw bu leen fitnaalee summa jaaxadu topp ñu jihaar wa sabaru te ñu muñ inna rabbaka naka sa borom min ba'di xaa ca gannaaw ba la xafuurun aji jéggale la raximun aji yërëme la yawma taati bis ba dana dikk kullu nafsin bépp jëmm tujaadilu du werante an nafsiha ci boppam ku ne di yitte woo boppam watu waf fii te matalees kullu nafsin bépp bakkan maa amelat la mu jëfoon payug la mu jëf waxum te ñoom laayu su la mun a deesul wàññi seenu pay wadara ba sadd na allahu yàlla masalan aw léeb xariyatan muy màkk ab dëkk bu def ni ñoom kaanat nekk na aminatan di aji gëm ay mutma'innatan di aji dal duñu tuxu ngir xat wala ragal yaatihaa dana ko dikk risuqaa wërsëgam raxadan mbir muy yaatu min kulli makaanin tukkee ci bépp barab fa kafarat te ñu weddi xéewal fenloo yonen bi an'amillaahi ci xéewal yàlla yi fa adaaqaha te mosal leen allahu yàlla libaasal jooxi ci bekkoor juróom yaari xat muy màkk wal xawfi ak ragal jàggale yonen bi jàggal ci wolof mooy dem fi dëkk toj ko fab seen alal ci yaaram mooy xare boo xam ne Rasuul dafa yeble demul bi maakaanu ca lañ nekkoon yas naw na di ko jëf wala xad jaahum dikk na leen rasuulu ndaw minhum ci ñoom mu bokk ci ñoom fa kaddabuhu ñu weddi ko fa axadahum mu jàpp leen alansaabu mbugal ga waxam te ñoom zaalimuuna ñuy way tooñ
fakulu lekk leen mimma razaqakum ca la wërsëgal ne allahu yàlla xalaalan muy lu lew tayyiban muy lu teey waskuru na ngeen sant nicmatullahi xéwal yàlla in kuntumu ndeem nekk ngeen iyaahu taabudun di ko jaamu innama harrama naka araamal na alaykumu ci yéen almaytata médd waddama ak deret walxamal xinsiiri ak yàpp mbaam xuux wa ma uxilla ak la tuddeef na li xayrillaahi ci kudul yàlla bi ci moom xamanu turra ku loru na xayra baaxan du mu aji bew wala aadin du mu aji noono fa inna allaha naka yàlla xafurun ab jéglekat la rahimun borom yërmaandi la wala taqulu bu leen wax li maa ngir laala tasifu dana melal alsinatukum ay làmmiñ seen alkasiba fen haada lii xalaalun lu dagan la wa haada te lii xaraamun lu araam la ci lu yàlla waxul li taftaru ngir ngeen duur xalallaahi ci yàlla alkasiba fen inna lasiina naka ñaaña yaftaroon danañu duur xalallaahi ci yàlla alkasiba fen laa yaflixuuna duñu texe ñeel na leen mataaun xeewu xalilun guddi néew ci àdduna wala hum te ñenn leen ci laaxira asaabun ak mbugal alimun guddi tar wa alallaahi wa alal lasiina war na ñaaña haadu yahud lañu xaram naa araamal nañu maa siina ak ca ñaaña haadu yahud nañu xaram naa araamal nañu maa xasas naa lañu jàngat xaleyka ci yow min xablu cëg njëkk ca waxam ja xaram naa kulla di sufurin ba ca laaya ja wa ma zalamnaahum tooñu nu leen ci araamal ga walakin wante kaanu nekkoon nañ anfusahum seen bopp yazlimoona di tooñ ci toggoo la ko waral suma inna rabbaka topp naka sa borom lilla siina ñeel na ñaaña xamilu suu a jëf nañ lu ñaaw bi jaxaalatin ci ak réere suma taabu topp ñu tuub mi baxandi saala gannaaw loolu wa aslahu ñu yéwénal seen jëf inna rabbaka naka sa borom mi baxandi haa ca gannaaw loolu la xafuurun ab jégleka la rahimun borom yërmaane la inna ibrahim naka ibrahim kaana nekk na moom rekk ummatan di xeetu boppam ndax boole na jikko yiw yépp yi yayoo roy xaanitan ku di topp lillaahi ñeel yàlla xaniifan di jeng walif wépp yoon dul yoonu gëm walam yakkute nekkut minal musrikiina di bokkaale di bokk ci way bokkaale ñi shaakiran di sant li an ami xiy ñeel xéewalam yépp ijtabaahu tànn na ko waxadaahu te mu jubal ko ilaa siraatin jëm ci aw yoon mustaqimin bu di jub wa aataynaahu nu digg ko fi dunyaa ci àdduna xasanatan aw tagg ci waa diine ñu ne wa innahu fil aaxirati la mina saalihin wa innahu te naka moom fil aaxirati ci àllaaxira la mina saalihin bokk na ci way yiw ña suma awxay naa topp nu wax yu ilayka ci yow anit tabi an naka luy mbir tey mbir tabi toppal millata ibrahima ngirum ibrahim xanifan mu di aji jeng waliif wépp yoon wu dul yoonu gëm wa maa kaanata nekkut minal musrikiina bokk ci way bokkaal ñi innama ju'ila naka la tax defees asabtu faratay màggal gaaw xalal la siina ca ñaañi ixtalafu wuute nañu ak seenug yoneen fii mu ne leen noppalu leen ajjuma ñu tànn gaaw ñu tiisal leen ca ñu alag leen ñu alag leen ña ca rëbboon wa inna rabbaka naka sa boroom la yaxkumu dana àtte baynahum seen diggante yawmal xiyaamati bis pénc fii maa kaanu ci lañ nekkoon fii ci moom yaxtalifuuna di wuute udduhum wool yow muhammad wooteel ilaa sabil rabbika jëm sa yoonu borom bil xikmati ci def ko ci sa bopp door ko sante wal mawisatu akuk waare alxasanati ga di rafet wa jaadiluhum billasi na nga bii janteeg ñoom billati ca bii jante baaba hiya moom ahsanu moo gën a rafet inna rabbaka naka sa boroom xoo moom aalamu moo gën a xam bi man dalla ci këréer xan sabilihi ci yoonam wa huwa te moom aalamu moo gën a xam bil muhtadina ci woy jub ña ba ñu royee xamsatu mettital ko yonneen bi giñ ne danaa mettital juróom-ñaar fukk ci ñoom ndax xamsatu sunu borom ne ko wa in aaqabtum ndéem da ngeen di mbugal ngir fayu
fa aaqibu na ngeen bugal bi misli ma uqibtum ci kem lañ leen bugal bi ci moom bul rey lu ëpp kenn wala in sabartum waaye ndee muñ ngeen la huwa moom muñ xayrun aw yiw la li saabirina ñeel way muñ ña yoneen ba bàyyi ko kafaara ngiñ la wasbir muñal wama sabruka déet ak muñ sa illa billahi nara muy nekk ci yàlla wala tasanta bul jàq bul tiit alayhim ci ñoom ndéem gëmuñu ndax nga xiir ci seen gëm wala takkuta bul nekk fii dayqin ci tiisoo mimma yamkuruuna ca la ñuy weddi inna allaha naka yàlla ma alla siina ànd na ak ñaaña ittaqaw ragal nañ wala siina ak ñaaña hum ñoom muhsinuuna waaye rafetal lañ suratul isra'i 110 ayatin makkiyatan bismillahi arrahmani irrahim subhaanallasi tudd na mu sellu kaaka asraara ñaanal na mu bi abdihi ci jaamam ba lay leen guddi minal masjidil xaraami tukkee masjidul xaraam ilal masjidil aqsa jëm masjidil aqsa jadi sori makka te mooy baytul maqdis allasi baaba baarak naa barkeel noonu xawlahu ca wetam li nuriyahu ngir ñu won ko min ayatina ci ay kiimaan sunu innahu naka sunu borom huwa moom assamiu mooy aji dégg ja waxi yonen bi albasir mooy aji gis jëfam xam na ne mat na ab jaam ba yeyoona ak yonen wa aataynaa ñu dikke muusa alkitaaba tawraat wa jaalnaahu ñu def ko xudan mu di gib li bani israel ñeel doomu yaquba ala tattaxidu ngir ñu bañ a jàpp min duuni ci wàcc ma fi wakiilan ku ñuy jooyal seeni mbir durriyatan man yéenay sëti ñaaña durriyata man yéenay sëti ñaaña xamal naa maa nuuhin yoroon nañu ak nuuhin ca gaal ga innahu naka nuuhin kaana nekkoon na abdan di ab jaam shakuran bu di santaakon wa xadaynaa waxyu nanu ilaa bani israila jëm ci doomi yaquba fil kitaabi ca tawraat la tufsidunna da ngeen yàq fil ard ci suuf ci ay moy marratayni ñaari yoon wala taalunna da ngeen beew lu won ak mbeew kabiran gu mag fa isaa jaa ndem dikk na waadu ulaahuma waxtu aji njëkki yàq ga baas naa nu yebal aleykum ci yéen ibaadan ay jaam la naa ñeel nu uli ba sit ñu di waroom kàttan shadidin gu di tar fa jaasu te ñu raatale xilaala di yéeri ca diggante kër ya wakaana te nekkoon na dëxal ba waadan di ab dëxal mafulan bu di bu ñu def dañoo rey Sakariya mu yebal jaaluuta mu ànd ak ab xareem rëy leen jàpp ñenn ña tas dëkk ba su ma radat naa topp ñu delloo la kum ñel leen alkarrata noteel ga alayhim ci ñoom ba ñu rey jaaluuta fa am dad naakum ñu jox leen bi am waalin ci ay xalal ba bani na aki doom wajaal naakum ñu def leen ak sara nafiiran mooy ñoo xam ne dañoo waxante ku sa moroom jaaxle nga dem taxawle ko bu baax ay ndimbal ma wax leen in ahsantumu su ngeen rafetalee ahsantum rafetal ngeen li anfusikum ngir seen bopp waaye na asatum su ngeen ñaawalee falahaa ñeel na bakkan la fay saa jaa su dukkee waadul laaxirati waxtu yoon wu mujj wa nu yebal leen liya suu ngir nañu naqaralu juuxakum seen bopp ci rey ak jàpp wala yadxulu ak nañu ràppal al masjida baytul maqdis dëkk ba kama daxaluuhu nit ñu ko ràppale woon awwala maratin ci yoon wu njëkk ba wala yu tabbiru ak nañu alak maa alaw lañu notoon tatbiiran yoonu ñaar ak alak yoonu ñaareel wa dañoo rey yaxyaa mu yebal baxt nasar mu boole rey ak jàpp ak batas dëkk ba toj jàkka ja nu wax leen asa rabbukum ndax lee seen borom ay yarxamakum mu yërëm leen waaye na xottum ndeem dellu ngeen ci lu bon xot naa nu dellu jëm ci mbugal weddi nañu muhammad mu xiir ko ci ñoom mu rey xarisata génne bani nadir teg leen galak wa jaxal naa ñu def jahannama lil kaafirina ñeel woy wedd ña xasiiran dib kaso inna haada alquran naka alquran ji yahdi dana jubal lillati jëm ci yoon waawa hiya moom aqwam moo gën a jub wa yubassiru tamuy bëggal almuminina way gëm ña allasina ñaaña yaamaluuna saalihaat danañu jëf yiw ya anna lahum naka ñeel na leen ajran ab yool kabiran bu mag wa anna allasina naka ñaaña
laa yuminuun duñu gëm bil axirati ci ëllëg atadnaa xarool nañu lahum ñel leen asaaban aliman mbugal gu tar waaye doo dana ñaan al insaanu nit bi charri ci lu bon ci moom du'aahu kem ak ñaanam bil xayri ci lu baax wa kaana nekk na al insaan nit ajulan dib gaawtukat wa jaal naa def nañ al layla guddi wan nahaari ak bëccëg aayatay ni ñuy yaare woy tegtal sama kàttan fa ma xaw naa te nu far aayatal layli tegtalu guddi ci lëndëm wa jaal naa nu def aayatal nahaari tegtalu bëccëg ba ci kiimaanu bëccëg mubsiratan muy aji gisal cig leer li tabtaxu ngir ngeen di sàkku fadlan wërsëg min rabbikum tukkee ci seen borom ci bëccëg ngeen di ci liggéey seen wërsëg wala taalamu te ngeen xam adada sinina limub at ya wal xisaaba ak natt ya ak limub waxtu yi kal xajji ni ki aj ak wal xawas sawmi ak koor ak natt asaka ak julli ak jamono yi ñu war a fay bor yi wa kulli saalak yooyu yëpp fasal naahu biral nanu ko tafsiran ak biral wa kullu insaanin nit ku ne alsam naahu taqale nanu ko taairahu téere ba ñu def jëfam fi unuqihi ci baatam wa nuxruju te danañ génne loxoo ñeel yowmal xiyaamati bis pénc kitaaban ab téere yalqaahu boobu dana dajeeg moom mansuuran muy lu ñu tàllal jëfam nekk ci ñu ne ko iqra jàngal kitaaba ga sab téere kafaa doy na bi nafsika ci sa bopp al yawma tey alayka shaw xasiban aji xisaab man ihtadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsihi ngir boppam wa man dalla ku réer na fa innama yadillu naka dana réer alayha ci moom wala taziru du yenn waasiratun bakkan bu bàkkaaru wisra uxra bàkkaaru baneen bakkan wa maa kunnaate nekkunu muazibiina di way mbugal aw nit xatta nabasa ba tan nu yónnee rasulan ndaw mu wax leen la mu bëgg ñu def ko te ñu bañ koo def fa isaa arat naa sunu nammee an nuhlika ñu alak xariyatan ñooñ ab dëkk amar naa ñu digal mutrafiha ñu xéewali dëkk ba kilifa yi topp yàlla ci làmmiñu ab yoneen fa fasaqu te ñu génn ndigal fiihaa ci dëkk ba fa xaqate ya yaa lay haa ci moom alxawl wax ja ci mbugal fa dammar naaha te nu alag leen tadmiran ak alak wa kam lu bari alak nanu minal xuruuni ca maas ga min baadi noohin gannaaw noohin wa kafaata doy na bi rabbika ci sa borom bi sunuubi ibaadihi ca bàkkaari jaamam ya xabiiran aji dañ kumpa basiiran aji gis man kaana ku nekk nu yuriidu dinam al aajilate àddina ajjal naa nu gaawe la hoo ñeel ko fi haa ci àdduna maana sha lu soob nanu li man yuriidu ñeel ku nu namm nde du ñëpp su ma jaal naa lahu topp ñu defal ko jahannama yaslaaha mu di ko jaar mazmuuman mbirum ku ñu yedd mbirum muy ku ñu yedd madxuuran di ku ñu sorl yërmande wa man araada ku na mën a alaaxirata alaaxira wa saa te mu def laxaa ñeel ko saa yahaa jëfam ca la yelloog moom wax wata moom muminun muy aji gëm waxuñu yéefar fa ulaayka ñooñu kaana nekk na sax yu ay jëf seen mashkuran di jëf juñ sant kullan képp ci ñaari kuréel yi nu middu dana nu jox haulaa'i ñii xéewal ci àdduna wa haulaa'i ak ñee min ataa'i rabbika ci ñi bëgg àddina ak ñi bëgg laaxira wa maa kaana nekkul ataa'u rabbika may borom sa mahduran di lu ñu tere kenn ab yéefar dana ko am unsur xoolal kayfa faddal naa naka nu ëppale baadahum lenn nit ñoom ala baadin ca la ca des ci wërsëg ak daraja ci àdduna wala laaxiratu ëllëg akbaru darajaatin moo ëpp ay daraja wa akbaru tafdilan te moo ëpp ak gënal laa tajal bul def maallaahi ak yàlla ilaahan ab buur aaxara beneen fa taqudu kon da nga jekki mazmuuman di ku ñu ŋàññ maxduulan di ku ñu wàcc ay sànni waxadaa digle na rabb ko sa borom allaa taabudu ngeen bañ a jaamu illaa iyaahu kudul moom wa bil waalidayni ak ngeen rafetal jëm ci yaari way jur ihsaanan ak rafetal imma yabluxanna ndeem jot na indaka fi yow alkibara màgg ahaduhuma kenn ci ñoom aw kilaahuma wala ñoom ñaar ñëpp falaa taqul lahuma bu leen wax uffin mbas wala tanharhuma te bul gëdd leen waxul lahuma na nga leen wax xawlan kariman wax ju nooy wax ju rafet wax fit suufeelal lahuma ñeel leen janaaxa zulli laafam toroxlu min arrahmati ngir yërëm leen
waxal rabbi yow sama borom irhamhuma yàlla na nga leen yërëm kama rabbayaani nañu may yërëme woon ba ñu may yar saxiiran mbir mu may aji ndawe rabbukumu seen borom aalamu moo gën a xam bi maa fi nufuusikum ci li nekk ci seen xel ci topp waajur ak mooy ko in takunu ndem nekk ngeen saalihiina di way baax fa innahu naka moom kaana nekk na lil awwaabiina ñeel way tuub ña xafuuran di ab jéglekat waati dikkeel zal xurba boroomu jegeñaale xaqahu aqam wal miskiin ak miskiin ba na sabil ak ibnu sabil wala tubaddir tabul yàq tabdiran ak yàq innal mubaddiriina naka way yàq ña kaanoo nekk nañ ixwaana shayaatin di mbokk shaytaane wa kaanat nekk na ashaytaan rabbihi ñeel boroomam kafuuran di ab weddikat wa imma tu'ridanna ndéem dëdd nga anhum waliif ñooñu ma tudd ibtixaa rahmatin ngir sàkku yërmaani min rabbika tukkee ci sa boroom tarjuha wërsëg wow da nga yaakaar ko faxul lahum wax leen xawlan ay wax may suuran judi nooy bu ma amee dara sa laaw jox leen ci wala tajal bul def yadaka sa loxo maxluulatan di lu ñu gëx ilaa unuqika ci saw loos wala tabsutha te bul tàllal ko kullal basti géppuk tàllal fa taquda ngay toog maluman di kuñ yedd maxsuuran di kuñu ndóolal ay fayit inna rabbaka naka sa borom yabsusu dana tàllal dana baril ar risqa wërsëg wa liman yashaa'u ñeel ku ko soob wa yaqdiru te mu xiinal ku ko soob innahu naka moom kaana nekk na bi ibaadihi ci jaamam ña xabiiran di aji dañ kumpa basiiran di aji gis wala taqtulu bu leen rey awlaadakum ay doom seen ci suul te deewul xashyata imlaaxin ngir ragal ñàkk nahnu nun narsuquhum ñoo leen di wërsëgal wa iyaakumu ak yéen inna xatlahum naka ak rey seen kaana nekk na xit an di njuumte kabiiran lu mag wala taqrabu bu leen jege az-zinaa njaaloo innahu naka moom kaana nekk na faaxishatan di lu ñaaw wasaata bon na sabilan ciw yoon wala taqtulu bu leen rey an nafsa bakkan allati baaba xarama araamal na allahu yàlla illaa bil xaq dara ci àq dara ci dëgg aman xutu la ko reef nag mazluman muy ku ñu tooñ faxad jaxal naa def nañ li waliyihi ñeel aji donam sultaanan kàttan ci aji rey ja falaa yusrif bu mu ëppal fil xatli ca rey kaneen wala mu rey lu dul lañu reye woon innahu naka moom kaana nekk na mansuuran di kuñ dimbale wala taqrabu bu leen jege maalal yatiimi alal jirim illaa billati ndare laala hiya moom ahsanu moo gën a rafet xataa yablux ba bata muy jot ashuddahu ak dëgëram wa afu na ngeen matal bil ahdi ca kóllëre ga inna al ahda naka kóllëre gi kaana nekk na masuulan di lu ñu laaj wa afu na ngeen matal alkayla natt ba isaa kiltum ndéem natt ngeen wasinu te ngeen peese bil xistaasi ci mànd xewukaay ba almustaqim ba di aji jub saalika loolu xayrun moo gën wa ahsan te moo gën a rafet taawilan ci mujj wala taqfu bul toppatoo maa lool laysa laka déet di ñala bi ci ilmun xam-xam xamula saw yoona nga ca wala déet inna sama naka dégg wal basara ak gis wal fuaada ak xol kullun ñoom ñëpp ulaayka booba bis kaana nekk na anhu ci moom masuulan di luñ laaj wala tam si te bul dox fil ard ci suuf maraxan ci réylu innaka naka yow lan taxriqa doo xotti al arda suuf sa walan tabluxu te doo jot aljibaala doo jot tuulan ci kàttan kullu saalika yooyu yëpp kaana nekk ne sayi atan di lu ñaaw xinde rabbika fa sa borom makruhan di luñ sib saalika loolu mimma bokk na ci laala awxaa wax yu ne ilayka ci yow rabbuka sa borom minal xikmati ci xikma wala tajal te bul def ma allaahi ànd ak yàlla ilaahan ab buur aaxara beneen fatul xaaba dee fi sànni la fi jahannama ci jahannama maluman ngay ku ñu yedd madxuuran di ku ñu soril yërmande afa asfaakum ndax tànnal na leen rabbukum boroom seen bil banina ci doom yu góor wattaxasa mu jël minal malaayikati ci malaaka yi inaasan doom yu jigéen innakum naka yéen la taquluuna da ngeen wax xawlan ay wax asiman ju màgg wala xad sarraf naa biral nanu fi haadal quraan ci ji alquraan ay léeb ak i tëkku ak i waar ak dëhël ak yu nekk li yadakkaru ngir nañu waaru
wa maa yaziduhum dolliwu leen illaa nufuuran ndare foñ xul waxal law kaana su nekkoon maahu ànd ak sunu boroom aalihatun buur kama taquluuna ni ko ñuy wax isan boobee lab taxaw kon ñu sàkku ilaa dil arshi jëm ci boroom aras sabilan aw yoon xeex ak moom subhaanahu tudd na ak sellam wa taala te jomb na amma walif laala yaquluun danañu ko wax ci bokkaale uluwan ak kawe kabiran uluwan jombute kabiran bu mag yusabbihu dana sàbbaal lahu ñal ko assamaawaatu asamaawa yi asab'u yi di juróom-ñaar wal ardu ak suuf yow man fihin ak ña ca nekk wa in min shay'in dee dara illaa yusabbihu dara muy sàbbaal bi hamdihi ci ak cantam ñuy wax subhaanallahi wa bihamdihi walakin waante laa tafqahuuna du ngeen dégg tasbihahum ak sàbbaal seen ndax xamuleen seen luxa ay seen wax innahu naka moom kaana nekk na xaliman di aji lawet gafuuran di jéggalaa kon wa idaa xaraata soo jànge alquran jaxal naa danañu def baynaka sa diggante wa baynal la siina ak diggante ñaaña laa yuuminuun duñu gëmbil axirati ci àllaaxira xijaaban kiiraay mastuuran judi aji suturaal ba duñu la gis dañu ko doon bëgg a rey wa jaxal naa nu def ala xulubihim ci ay xol seen akinnatan ay muuraay ay yafqahuuhu ba ñu bañ a dégg maanaam alquran wa fi aadaanihim nu def ci seeni nopp waqaran ay diis ak diis ba duñu ko dégg wa idaa dakarta soo tuddee soo fàttali ko rabbak sa borom fi alquran ci alquran wax dafa moom képp wallaw ñu dëdd xalaa adbaarihim ci seen gannaaw nu fuuran di way foñ ndax ni noonu aalamu danañu xam bi ma yastamiuuna ci la ñuy déglu bihi ci moom muy yëjj is yastamiuuna ba ñuy déglu ilayka ci yow wa ishum ak ba ñoom najwaa way dee lañu ci sa mbir isi ba yaqulu ba ñuy wax azzaalimun way tooñ ya in tattabiuuna du ngeen topp illaa rajulan du ludul ab waay masxuran bu di bu ñu jabar musur xoolal kayfa darabu naka lañu sadde la ka ñeel al amsaala léeb ya naa ab jabar la ak shaa'ir la ak lu nekk fa dallu ñu réer walis jub falaa yastatixuna duñu man sabilan aw yoon jëm ci jub waxaalu ñun a ida kunna ndax nun sunu nekkee xisaaman di ay yax waru faatan ak di way funux inna naka nun la mabusuuna way dekkal lanu xalxan ab bindeef jadidan bu di yees xul waxal kuunu nekk leen xijaaratan di ay doj aw xadidan wala di weñ aw xalxan wala mbindeef mimma yakburu ca la dana rëy fii sudurikum ci ay dënn seen lu ngeen defe nag kenn mënu koo dekkal dana nu ko dekkal fa sa yaquluun danañu wax man yu'iduna ku nuy delloo jëm ci dund xul waxal àll si mooy kaaka fatarakum bind na mu leen awwala maratin ca bu njëkkoon te du ngeen won dara moo leen di delloo fa sa yunxiduuna danañu yëngal ngir yëjji ilayka jëm ci yoru uusahum ay bopp seen wa yaquluuna ñuy wax mata huwa kañ mu xul waxal asa ay yakuuna xariban mën naa jege yawma yad'uukum ba def na woo leen ci seeni bàmmeel fatastajibuuna te ngeen wuyu wooteem nga ci bàmmeel di fëgg suuf sa ci seen bopp di wax subhaanaka allahuma wa bihamdihi ci ak cantam wa tasunnuuna ngeen di jort in labistum saxu leen ci àdduna illaa xalilan dara lu néew waxal li ibaadiya ñeel samay jaam jullit ña yaqulu ñuy wax yéefar ya allati baat baaba xiya moom axsanu moo gën a rafet waar gu rafet inna shaytaana naka shaytaana yanzaxu dana yàq baynahum diggante seen inna shaytaana naka shaytaana kaana nekk na lil insaani ñeel nit aduwan di ab noon mubinan bu di bir baat bu rafet ba mooy rabbukum seen boroom aalam moo gën a xam bikum ci yéen in yasha ndeem soob na ko yarhamkum mu yërëm leen aw in yasha wala ndeem soob na ko yu'adhibkum mu mbugal leen wa ma arsalnaaka yebuluñu la alayhim ñoom wakiilan ngay ko yore seeni mbir ba nga leen di manant ci gëm wa rabbuka sa boroom aalam moo gën a xam bi man fi samaawaati ñane ca suuf wal ardi ak ñane ca asamaaw ya ak suuf ya wala xad faddal naa gënal nañu ba'da nabiina lenn ca ñu solo ña ala ba'din ca ñenn ña ca des
wa aataynaa ñu dikk daawuda zaburan xul waxal ud'u woo leen alla si ni ñaaña zaxamtum da ngeen defe ne ay wóor lañu min duunihi wàcc fa yàlla falaa yamlikuuna duñu am kashfa durri wuññi lor ankum ci yéen bu ngeen amee lor wala taxwiilan du caageene wëlbatiku jëm ci kaneen ulaika ñooñu alla si ni ñooy ñaaña yadduuna danañu woo yabtaxuuna danañu sàkku ilaa rabbihim jëm ci seen borom alwasilata ab jot li ko waaye ayyuhumu kan ci ñoom aqrabu moo gën a jege weera juuna ñuy yaakaar rahmatuhu yërmandeem waaye xaafoona te ñuy ragal azaabahu mbugalam na ngeen leen di defe ay wuur nag inna asaaba rabbika naka mbugaluk sa boroom kaana nekk na mahduuran di lu ñu wattandiku mahduuran di lu ñu wattandiku wa in min xaryatin amulub dëkk illaa nahnu ndareen muhlikuha aji alag lanu ko waaye namm lanoo alag ñoñam xabla yawmil xiyaamati njëkk bisu penc ci dee aw muadibuha wala ñu mbugal ko azaaban ak mbugal shadidan gu tar ci rey ak jàpp kaana nekk na daalika lool fil kitaabi ci lawhul mahfuus ca téere bu mastuuran di lu ñu bind wa ma manaana terewuñu an nursila nu yebal bil ayaati ci kiimaani ñuy laaj illaa an kadaba ndara weddi won na bihaa ci ñoom al awwaluna ñu njëkk ñanu alag leen te ñii dañu leen di yeexe ba mbirum muhammad mat duñu leen dal di xalak fa aatayna dikke nanu samuuda giirug samuuda an naaxata naaga ga mubsiratan mbir mu muy layu biir fa zalamu te ñu wedd bi xaa ci moom wa ma nursulu yónneewuñu bil ayaati ci ay kiimaan illaa taxwiifan ndara ci ragalloo wa id xul naa ba nu waxee la ka ñale inna rabbaka naka sa borom axaata lim na binnaasi ci xam ci nit ñi ci xam ak kàttan duñu la mënal dara jotalal lañu la yónni wa ma jaal naa defunu ar ruya gént allati gaaga aray naa ko wan nanu la ko bu wóor ci rañaan ga illaa fitnata ndare ay nattu li naasi ñeel nit ñi ñu bari murtad nañu weddi ko wa shajarata garab ga almal'una ga diguñu rëbb fil qur'aan ci alquran muy zaqum moom it am nattu la ndax ñu bari dañoo wax ne sawara di lakk garab naka garab di saxe ca biiram wa nu xawifuhum danañu ragal loo leen fa ma yaziduhum du dolli leen illaa tuxyaana ndare ak jàng kabiran gu di mag wa idxul naa ban waxee lil malaaikati ñeel malaaka yi usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama fa sajadu ñu sujjóot illaa iblis ba mu des iblis xaala waxan a asjudu ndax danaa sujjóot li man ñeel kaaka xalaqta bind nga ko tiinan muy ban xaala mu wax arayta soloma haadal lasi kaaka karamta teral nga xale yi ci man ci sunu kaw ba di nu wax sujjóot leen ci moom la in axartani ndeem yeexe nga ma ilaa yawmul xiyaamat ba bis pénc la axatani kan danaa faagaagal danaa gaamu maanaa danaa jàpp danaa ŋaamu maanaa danaa jàpp danaa ñëpp wolof nee na jàppal ma saw ŋaam moo di jàppal sa gémmiñ durriyatahu ay sëtam illaa xalilan ndari lu néew xaala wax ne idhab demal danaa la yeexe ba ca wol bufta ba wol gu njëkk ga fa man tabi'aka ku topp na la minhum ci ñoom fa inna jahannama naka jahannama jazaakum mooy seenu pay jasaan ak pay mawfuuran guddi gu ñu lëwal wastafzis yóbbu xaaleel man istataata ku man nga minhum ci ñoom bi sawtika ci woy sa ak yi dënd sa wajlib bijjal alayhim ñoom bi xaylika ci gawar sa wa rajlika ak i liir sa wa shaarikhum bokkaale la ñoom fil amwaali ci alale ci riba ak ger wal awlaadi ak doom yi niki njaaloo wa'iduhum dëxal leen ne leen dekki amul xisaab amul wa maa ya'iduhum du dëxal leen ash-shaytaanu illaa xuruuran ndari ay war inna ibaadi naka sama jaam laysa laka dee di ñàll alayhim ci ñoom sultaanun aw yoon wa kafaa doy na bi rabbika ci sa boroom wakiilan ab wéeruwaay rabbukum boroom seen alla si mooy kaaka yus ji dana dawal la ko mu ñeel leen alfulka gaal ga fil bahri ca géej gi li tabtaxu ngir ngeen sàkku min fadlihi ci wërsëgam ci yaxantu innahu naka moom
kaana nekk na bikum ci yéen rahiman di aji yërëm wa ida massakum ndeem laal na leen addurru lor bëgg a lab fil bahri ci géej gi dalla sànko na man tad'uuna ka ngeen di woo ña ngeen daa jaamu du ngeen ca woo kenn illaa iyaahu ndare sunu boroom xam ngeen ne moom rekk leen ca mën a génne falamma najjeekum ba musal na leen ilal barri jëm ci jéeri ja aradtum ngeen dëdd walis tawxiid di sàkku yeneen yàlla wa kaana nekk na al insaanu nit kafuuran di weddikatu xéewal afa amintum ndax wóolu ngeen an yaxsifa mu lof bikum ci yéen bikum ak yéen jaanibal barri na mu def xaaruuna aw yursila wala mu yebal xaleykum ci yéen xaasiban ngelaw wuy sànni ay doj na mu def nitu luut summa laa tajidu topp du ngeen am lakum ñeen leen wakiilan ku leen wakiirlu ba du am ama amintum ndax yéen ndax wóolu ngeen ay yuidakum mu delloo leen fii ci géej gi taaratan aw yoon uxra weneen fa yursulu te mu yebal aleykum ci yéen xaasifan ngelaw lu di aji damm lu mu jot mina rëy ci ngelaw fa yuxrixakum ba mu labal leen bi ma kafartum ngir la ngeen weddi woon summa laa tajidu topp du ngeen am lakum ñeen leen alaynaa ci nun bi ci moom tabiyaan aji topp di fayu ci nun lanu def walaxad karram naa teral nañu bani aadama giiru doomi aadama wa xamalnaahum warloo nanu leen fil barri ci jéeri ji ci kaw daaba wal bahri ak géej gi ci gaal warzaqnaahum ñu wërsëgal leen min at-tayyibaati ca yu tayya wa faddalnaahum ñu gënal leen ala kasirin ci lu bari mimman xalaqnaa ca lanu bind tafdilan ak gënal yawma nad'u bis ba dananu woo kullu unaasin mépp mbooloo bi imaamihim ci seen njiit ci yilimaan seen fama nu wutiye ku dikkeef na ko kitaabuhu ab téeréem bi yaminihi ci ndeyjooram te ñooy way texeña fa ulaayika ñooñu yaqra'un danañu jàng kitaabahum ab téere seen wala yuzlamuna te deeful tooñ leen fatilan lu toll ni fatil man kaana ku nekk ne fii haasihi ci hadduna ama di gumba walis dëgg foofu moom fil aaxirati ci ëllëg ama dana gumba walis yoonu mucc wa adall te mooy gën a réer sabilan aw yoon wa innaka luy mbir kaadu xaw nañu la yaftinuuka di la fitnaal ñu wàcce la xanil la si ca kaaka aw xay naa waxinan ilayka ci yow li taftariya ngir na nga duur xalay naa ci noon xayrahoo weneen nitu saqiif dañoo waxoon yoneen bi ne ko nanga nu araamalal sunu xur wi ni màkka defe xurum te ne yàlla la ko wax wa isan ñu ne kon boo ko defee la taxaduuka danañu la jàpp xalilan nga dib xarit ngay wéttal walaw laa an sabat naaka dogon ko nag saxal nanu la ci dëgg laxat kitta xaw nga tarkanu di jeng ilayhim jëm ci ñoom shay an ak jeng xalilan gu néew ndax seeni pexe mu réy ma isan boo jàngoon la adax naaka bon nu mosal la diafal xayaati fulug mbugalug dund wa diafal mamaati